nag waaw. sallallahu alayhi wa sallam li ma si mën a wax lu gàtt li te yàlla na am njëriñ lu gàtt boobu ma wax yàlla na am njëriñ kenn gënul kenn ku fi mel man wala di jaay mën naa xëppi xool ko ndax soo Israël ñëw pour jël bakkanam ndax que dana bañ wala déet wala yàlla soo naara dugal la si biir kaso sa sëriñ est-ce que mën na la bañ a la dugg wala su Israël bëgg jël sa bakkan sa taalib wala sa doom est-ce que mën na si jaar diggante bi bañ ko jël boo dem hôpital ñaata taalib Cheikh Saad moo fa tudd ñaata taalib Cheikh Ahmad moom bu tudd fa ñaata taalib Alaaji Malick tudd fa nanu delluwaat suñu bopp suñu borom ñun sëriñ yi nanu delluwaat suñu bopp ci yàlla nanu wax dëgg suñu taalib yi nanu wax dëgg suñu àndandoo yi nanu wax dëgg ci jullit yi xaaral mbubb bu rafet xaalis bu bari wata bu rafet amul njëriñ fii ñu koy fekk te fii ñu koy bàyyi xar bu ëllëgee kenn ku nekk da nga wet sa bàmmeel doo jàkkaarloo dul ak ay sax ak suuf ak tàngoor bu métti ak lëndëm bu métti kenn ku nekk nga romb sëriñ yàlla yàlla yokk sa leer ci biir bàmmeel ban leer da nga xam ne ndax mi ngi ci leer wala mi ngi ci lëndëm ngeen waxane dëgg du kenn ci ñoom amul benn kilifa diine même sa tuyee nag yi noonu la ak kenn ma wax la ko ma kenn ku nekk xamul li muy ëllëg lan lay doon yomul xiyaam amul taalibu amul sëriñ amul doom amul baay kenn ku nekk sa bopp da nga tàll kenn tàllul kenn man yéen ñi toog sama wet yëpp di topp ma di moobu di ma def na bu su yomul xiyaam na ngeen yaakaar danaa leen taxaw fen naa ndax sama bopp laa gën tàll yéen dégg nga samay doom du ma leen tàll sama soxna du ma leen tàll sama yaay du ma leen tàll ku liggéeyul yàlla doo am dara ci yàlla nanu waxante dëgg ñun bu nu toogee nu wax taalibe indi nu suñu addi nu jël te suñu boos nu jënd ay wote takk ay jabar yu rafet sol ay yére yu rafet du wax nu dëgg te def nu dëgg nanu wax jox leen seen ndey seen baay seen njaboot bu nu desal boo ngeen nu jox nu jël li mooy waxu dëgg jàng leen alxuraan jaamu leen yàlla li mooy waxu dëgg sëriñ dafa yem dafa place sëriñ boo dugg ci leneen lu dul sëriñ da nga xam réer nga te ñu ko ànd ak yow réer na nañu wax ne dëgg ci sama bopp laa ko jëkk ak sama mbokk sëriñ yëpp laa yemale ndax su ma tudd waa kër Seydina Muhammad bàyyi ma kenn waaw ndax yàlla bu mu sàkk lépp yeneen moo tax te yeneen bu mu daw guddi ak bëccëg njabootam moo tax te boo julli ci yàlla julli Seydina Muhammad julli ci waa këram julli amul dara julliloo dégg nga